sëriñ bi Mbacke ñu ngi leen di ziar mboolem njabootuk Cheikh Massamba tey ngeen teew ci bisub Touba ci kanam tey bis bi naka ngeen ko gisee ak yan soññe ngeen di jox mbokki taalibe yi. alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi leen di gërëm bu baax di gërëm mboolem média yi fi teew yëpp di leen sant di leen xamal ne bis bi moom ñëpp ñoo ci maase yam koo ko gis ku ne da nga xam ne mbirum sëñ Touba nii rek la war a mën a dem ndax yéeme na lool tubaarkalla ci jëf yi yéeme na lool ci yitte yi waaye yéeme na lool yéeme na lool ci yi nga xam ne ni ko nit ñi jàppe te mën na xamal lu bare bare tam képp ku bokk Serigne Touba mu wóor la ne Serigne Touba lu mu bëgg aju ko fenn aju ko ci kenn lu ne mën na ko sottal boppam ndax lii di taalibe rek bi ko Serigne Abibou di xalaat wax ne kenn ku ne bu joxee ñaari téeméer képp ci taalibe yi buñ noppee nangam milliard lañuy am te nam ko estimé woon noonu la amee ba léegi kawe na njortu loolu sax nit a ngi ñëw joxe ñaar téeméeri million ak juróom-ñett fukk nit a ngi joxe téeméeri million nit a ngi ñëw joxe juróom fukki million ay matériel li fi nekk mën naa nekk entreprise boo xam ne bu ñu ko taxawalee dana doon boo xam ne mooy liggéey mboolem lu ñuy liggéey ci Touba ndax liy defar goudron lépp mën na fee am oto yi indi doj yëpp mën na fee am xaalis bi koy def am na fi kon bu ñu boolee yooyu yëpp bisu tey bii exemple la ci loolu bu ñu ko xoolee danañu mën a gis ne lu ñu soxla benn entreprise bu mag boo xam ne sëñ Touba koy moom lu ñu bëgg a goudron yi ñu defar ko lu ñu bëgg a def ay adduction doo ñu def lu ñu bëgg ci forage mën koo def luñ ko ajati ci kenn ñoo ko yoral seen bopp te loolu Serigne Abibou yi ak Touba ca kanam wane na ci exemple boo xam ne ñun ñëpp xam nañu ko te rafet nañ mbir la moo xam ne mbirum sëñ Touba la sëñ Touba nag mbiram dafay def ci ku ko soob la koy jaarale ndax moom ba muy xalaat lii xamutoon nii lay am mel waaye nag suñu borom dimbale na ko ba li mu ci bëggoon mu am ko te àggagul fu muy yem sax dana àgg fu ko gën a kawe fuuf dana mujj lu ñuy defati fii Touba ci kanam jiitu. ki taalibe yi ci liggéeyub Touba ci kanam bi yan kàddu nga leen di baaxee. li ma leen di wax rek mooy bu leen kenn mën ci liggéey Touba ndax liggéey Touba kenn ku ne xam na ne lii Serigne Touba ñaan ci ma pawsa yi xaaj ba sax gisaguñu ko kon nag war nañoo xam ne njëriñ mi ngi ci liggéeyal Serigne Touba rek bu jaayante daal bu ci kenn xeeb dara te waaye ku ci nekk la nga ci mën na nga ko def ba mat sëkk te def gi moom mi ngi aju ci xanaa fi sa kattan toll waaye lu Serigne Touba jarul moom amut milliard sax mën na koo jar kon nag kenn ku nekk war naa góorgóorlu ci loolu ñi am ay milliards te denc ko nañu xam ne wàllu Serigne Touba ngi ci nañ ko ci joxe liggéeyal Touba la te Touba lu ci waay mën a def da nga ko gis jërëjëf. te ñu ngi lay nuyu di lay ziar tey ji ngeen teew ci bis bu am solo bi liggéey bu Touba ca kanam ngeen yore lépp lu jëm ci wàllum discipline ci Touba ca kanam te ku wax murit wax discipline commission boobu loolu ci mën a baaxee. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñoo ngi nuyu bokk yëpp di siyaare bokk yëpp di sant yàlla bu baax nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Khadim laaj bi nga ma laaj ci wàllu discipline bi nga xam ne moo jëm ci liggéeyu Touba ci kanam commission boobu ñu jiite ko bala ñu ciy dugg dañuy wax am benn historique boo xam ne dañ koy indi mooy fii nu toog day béréb boo xam ne 1960 bi indépendance amee arrondissement bi dañ ko def ci turu Touba
dañoo xaaj réew mi fukki région juróom-ñaari région Diourbel ñu xaaj ko 6 département Mbacké bi ñu xaaj ko ñaari arrondissement Kayel ak arrondissement Touba bi ñëwee Sëñ Fall wax ko Sëñ Fall daal ne tur bii de moom day deñ daal ne nañ ko yóbbu Ndaam kon bi ñu ñëwee daal ne li ñuy defee te nañ ko defee foofa kon bu Touba ci kanam amee taxawee boobaak léegi di juróom benn fukki at ñu indi buntu Ndaam defee fi ndaje mi doomu Sëñ Fall jiite liggéey boobu sant yàlla la kon day mel ni dañoo doon digal Sëñ Fall li ci li ma laaj nag ci wàllu discipline bi Touba ci kanam taxawal ñaar fukki nit ak juróom lañu lépp loo xam ne wax la wala jëf wala melokaan wala comportement boo xamante ni nit da koy am dañoo bëgg Touba ci kanam wane ci exemple ci groupe yi ndax ci la ñuy daje mooy virtuel bi même bu dee ci physique dañ ko ci soxla loolu moo tax ne ñu taxawal commission discipline ñu jiite ko ku ñu wax sëñ Sidi Seck moo ko jëkkoon jiite léegi ñun ñoo ko jiite ak waa diaspora bi ñu bokk ko fukk foofa fukk ak juróom fii mu ñaar fukki nit ak juróom lépp loo xamante ne bii luy jubanti nit la luy tax nit tege ci yoon loolu commission discipline dañ ko sant mu di ko doxal ci biir wax dañ ko ci sàmm même vocal yi nga xam dañ koy def sax ci groupe yi dañuy santaane ñu def ko 3 minutes 5 vocal par bis nga xam ne dañoo bëgg mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloo Touba ci kanam 2 millions de personnes ku ko bëgg a dajale état la. am na sëñ bi bu ñu toppee leeral bi dina yaatu mu mel ne bu ñu waxee commission discipline ak ndaje mi ngeen woote tolloo nag jamono ji dëkk bi wala réew mi wala àdduna bi am na benn pandémie wala benn tawat bu ci dugg ba tax na waa kër docteur ak kilifa diine yi am ay charte yoo xamante ni ñu ngi ko sant taalibe yi te ci discipline rek lañ ko mën a appliquer en tant que commission discipline Touba ca kanam ban message la ñuy lancer ci loolu. loolu bi ma xëysee li ma njëkk a def mooy damaa ñëw distancé siège yi bi ma ñëwee fekk ñu sax dama ko distancé kenn ku ne ñu séparé wu xëy na 1 mètre dana fi xat waaye ñu séparé wu ba nga xam ne nit dina mën jaar si diggante bi parce que ndigal loo xam ne le chef de l'État moo ko santaane kon sénégalais lañu moo ñu jiite bu ñu santee loolu dañ ko war a def ndax suñu jàmm yaram la sant mbooloo mi itam kenn ku ñëw mu yor masque protéger boppam parce que du caagee nag ni da nga koy def ngir ndigal da nga koy def ngir protéger sa bopp ndax bi pandémie bi amee ak léegi Touba ci kanam li mu ci jóg di ko ci dox kon buñ dajee mbooloo mel nii war nañoo sàmmante ak sart yooyu fexe ba distancé wu nga xam ne kenn ku ci nekk da nga séparé ak sa morom lu gàtt 80 centimètres bu ko defee nga takk sa masque mu sell laal ko fexe itam ne ba jotaay bi ñu mëngale ko ak ndigali kilifa yi loolu moom fas nañ ko yéene te itam ñu ngi ciy dox. sëñ bi ñu ngi lay nuyu nga présenté wu rek. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikhouna Lo Ngabou di membre comité directeur di président sous commission sage ak médiation bokk it ci commission culture ak. sëñ Cheikh ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax tey Touba ca kanam woote bis bu mag ngir lancer opération assainir Touba kuréel gi ngeen ci yore ban bànqaas ak ban liggéey lañ ciy représenté. jërëjëf kuréel yi nekk ci biir Touba ca kanam kuréel gu ci nekk mën nañu wax ne bu fekkee ne amul lu jàmp lu kuréel googa soxla woo rek ñëpp dañuy maase dem ci li nga xam ne moo gën a jàmp nga xam ne daal kenn du toog ne liggéey naa li ma waroon a def ñeneen ñi ngi liggéey la ñu war a def su fekkee ne liggéey yi fekkante wut wala mu tombe rek ñëpp dañuy maase dem ci li nga xam ne moo gën a soxal jamono jooju mooy li nga xam ne it moo gën a jàmp. bisub tey bi buñ bëggoon a xam commission bi ngeen jiite ban taxawaay la ci taxaw lan ngeen ñuy leeral ci jëf ju am solo ji ngeen lancé tey jii. li ñu taxawee ci biir mooy liggéey boo gis muy dox ci àddina kenn ku ci nekk ak bëggam ak xëram xëy na léeg-léeg mooy la muy doxee ñëpp ñoo maase bëgg lu baax ndax bi ñu xasee bokk di ay jullit bokk di ay murit bokk ci kuréel gii di Touba ca kanam kon nooy bokk bëgg-bëgg nooy bokk it lu ñuy bañ waaye léeg-léeg nag xëy na yitte ak xër danay tax ñàkk déggoo mën a am wala kii waxe fii kii dégg ko nale loola bu boobaa ñu fexe ba kenn ku ci ne fa muy waxe
kii mën ko faa fekk dégg ko fa wala kii fa muy déggee kii mën a wax fekke ko foofu. boo doon joxe ab soññe wala ngay lancer am message ci mbokki taalibe yi nga xam ne ni tàbbal nañ seen loxo wala tàbbalaguñ ko wala ñu am yéene ji ci Touba ci kanam rawatina liggéeyu tey bi lan nga leen di wax. li ñuy lancer mooy kenn ku ci nekk bu mu xeeb dara waaye bu mu yéem dara ndax lépp loo xam ne kenn nit moo koy def mbooloo moo ko dàq ndax bu ñu xoolee biñ ko jotee ndigal li ak léegi li ci dajeegun te wóor na ne genn walaat ga sax ñëwagul kon kenn ku nekk bu mu xeeb dara bu mu naw dara ndax yàlla suñu borom moo nu sàkk bi mu nu sàkkee andi ñu ci suuf ngir ñu nekk fi ay wuutu ko ci kaw suuf si ñu nekk nag sànqaleñ wi nga xam ne mi ngi ci suuf di dox yamb wi nga xam ne mi ngi naaw lenn lu ci nekk ci écosystème bi am na lu ko ci suñu borom def looloo xam ne keneen ki mënu ko kon kenn ku ne bu mu xeeb la mu yor na jóg taxaw takku te la mu am lu mu man mu def ko lu ko nit ñi xool ne lii lu rëy la moom bu mu ko jàppee lu rëy ndax bu ñëwee dina fi am njariñ lu mu nuru lu tuuti it bu mu ko xeeb ndax suñu borom kat buy bind dafa wax ne ku jëf lu toll ni ab atome te muy jëmm joo xam ne ju gën a tuuti la wala boog mën nañoo wax ne sax bët mënu koo gis bu fekkee ne jëfandikoo wut leneen kon lépp lu ci waay def rek wala sax yéene ju rafet ak xalaat ak xam-xam lu ci waay am na ko andi ñu ànd maase defar ko ndax bu kenn ku nekk toogee jël li mu yor rek wala ku ne naan damay nekk ba mënal ko sama bopp dara du sotti wala du gaaw waaye bu kenn ku nekk indee li mu man bu boobaa lépp dina jag te du metti ci kaw kenn.